jërëjëf yéen ñi safoo les talibé Sonko TV dalate leen nag jàmm ci xibaar Ousmane Sonko brise le silence moom Ousmane Sonko nag yëkkati kàddu yu doy waar ginnaaw rek foofee ca diwaanu Thiès li nga xam ne moo di waxtaan li nga xam ne doon nañ ko amal ngir rek élection yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal waaye itam campagne yi nga xam ne daal dinay door mu fësal ay kàddu yu am solo di wax ne rek képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi luubal alal da nga ko daal di génne muy wax ne donte sax da ngaa bokk ci parti bi dem ca assemblée luubal alal danañ la génne nga dem ci kanamu yoon loolee nag nekk loo xam ne ba mu ko waxee nag ndaw ña diglootuñ ko yuuxu ya jalaañoo fu nekk nag moom Ousmane Sonko mu mel ni rek jub-jubal jubbanti gi nga xam ne woote na ko fu mu dem rek da ko fay daal di fësal di wax rek ne wax nag ay kàddu yu doy waar di wax ne rek kile di Macky Sall dafa jaayoon kaso bu rëbës moom itam Ousmane Sonko wax ne rek kile di Macky Sall dafa jaayoon kaso ba nga xam ne itam moom fa la nekkoon ñoom nag ginnaaw bi ñu dikkee ñoom état bi lañ ko daal di annulé boobule maanaam signature mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la moom Ousmane Sonko daal di koy fësal di wax rek ba wax rek la Bassirou Diomaye Diakhar Faye di fayee ko ci salaire waaye itam wax moom itam la muy fayee ko ci salaire di wax ne rek loolee mënoo koo fayee ko benn yoon nekk milliardaire ci Sénégal muy wax ne rek jamono ji parti au pouvoir bi képp ku fi nekk rek doo nekk milliardaire benn yoon ndax aw fukki dërëm boo ko luubalee da nga ko génnee mu mel ni rek foofee ca Baobab koñu ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ñu nemee ko rek Abass Fall bu Pastef nag dem fa débarqué ko bu baax a baax dem ca fa nga xam ne rek moo di koñu Barthélémy Dias mu doon nag loo xam ne jamono ji daal dinay doy waar lool mu Abass Fall nag ànd ak askanoo fa nekk rek di fësal ay kàddu di wax rek ne ñoom jamono ji daal li ñu dëgmal moo di assemblée nag waaye nag jub-jubal jubbanti ku ci nekk doo tal lenn luubal mu mel ni rek kon daal jamono ji la ñuy xaarandi rek moo di campagne yi daal jamono ji door na mu mel ni rek ma ngay neex di wéy di neex jamono ji askan wa nag ñoom lépp loo xam ne dégg nañ ko ci Sonko rek dootuñu teeti seen bopp benn yoon dañuy daal di àndandoo di yuuxaloo ñoom ñi le mu mel ni rek kon foofee ci diwaanu Thiès Ousmane Sonko débarqué na ko bu baax a baax kon ñu koy xaarandi ci yeneen raison jërë ngeen jëf abonné leen ci les talibé Sonko ngir di am suñuy info saa su nekk